wa fil jinaani ak ca àjjana ya wa suquuf ak péeg ya wa fil wujuhi ak ca kanam ya wal kuhuuf ak xunti ya wa bir rimaahi wala nga ne sax wa xalaa te buddina kulla sanamin bépp xaram bir rimaahi ca xeej ya wa suyoofi ak jaasi ya nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ne la woon dafa kawe képp ku bokkut ak moom ca bayit wala ca kaw loolu la waxoon ba sax aw turam dañ ko bind ca arash turam woowu ñu bind ko ca àjjana ya bind ko ca plafond ya foo xoolee ca kaw rek moom ngay gis foo xool moom ngay jàkkaarlool ca kanam yi ak xuntiye fépp rek nee na dañ faa bind turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy muhammad te it muhammad moomu buddi na wala jëli na fi lépp loo xam ne xaram la jaare ko ci jàmmaarloo ak noon yee ci ay xeej ak i jaas yi xaada waman na alhudaata way jub ña li nahim jëme leen ci yàlla mi aji xéewale bi xayri dikrihi ci ngën gi alquranam alxakimi jaay ji xereñ bi rabbihi ci baaxuk suñu borom albaaxi kaay ji des alxadimi kaay ji jiitu subhaana man tudd naa sellu ka nga xam ne lam yana mi mësta nelaw te du nelaw nee na yónnente boobu kat moo wamman mbindeef yépp jëme leen ci yàlla mi nga xam ne mooy buurub xéewal bi jaare ko nag ci ngën gi alquran ji nga xam ne ju xereñ la suñu borom moo ko xereñee te mu tax mu nekk xakim te loolu nag mi ngi ko defee nag ci darajee suñu borom moom mi nga xam ne du jeex ba mukk te tàmbalewut fenn it nag te du yem fenn no yeena kon suñu borom moom maa ngi koy soreeleeg lépp lu yëlut ci moom mi nga xam ne gëmmentu sax du ko def waxuma laak di nelaw